bu dee yaa ngi New York wala California nga gis lii ci asamaan si drone la gouvernement bi confirm nañ ni ay drone ñooy wër dëkk bi fi nekk nii te ñoom nee nañ xamuñu fu mu jóge mais président Donald Trump nee na gouvernement bi ñoo gën a xam fi mu jóge dañ ko bañ a wax nit ñi. The government knows what is happening, and for some reason they don't want to comment. And I think they'd be better off saying what it is. Our military knows, and our president knows. Military bi nee nañ ñoom gis nañ 11 drone unauthorized maanaam du seen drone si wetu Weapons Development Center bi pour yéen ñi xamul lan mooy Weapons Development Center mooy center bi nga xam ne militaire américain yi dañuy defar seeni weapons seen pistol seen drone seen cannon suñu système pour défense foofu lañ koy defaree te ba pare Trump tamit dafa am benn terrain ñu gis drone yi di